أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu ak di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadim di ñaanal bu baax a Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke borom Tuba. gannaaw loolu bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngile Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ki njariñ ñu di ko toxale ci téere sëñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Mustafa Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ci barke borom Tuba. bokki ñu ci téere bii di waxtaani borom Tuba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñaar téeméer ak ñeent fukkeel bi ak ñeent. bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ab muñkat akub santkat ku ci féete kaw wala ku ci gën. mu ne muñkat boo gis ab santkat la. inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbeeri sakuur. sëriñ alxaj ne ndénkaan yi wér na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ab muñkat akub santkat ku ci féete kaw wala ku ci gën. mu ne muñkat boo gis ab santkat la. inna fi zalika la ayatin li kulli sabbirin sakuur. sëriñ alaaj ne ndénkaan li wér na. mbokk yi foofu la ndénkaan li yem wallaahu a'lam. yàlla sun borom saan ci dégg ak topp. gannaaw la bokk yi ñu fàttali leen ñaari ndénkaan yu sëriñ bi waxoon rek mu jëm ci li wuutale àdduna ak àllaaxira. sëriñ Tuubaa nee na li wuutale àdduna ak àllaaxira wala bokk na ci li wuutale àdduna ak àllaaxira fii fi àdduna daraja joo fi mën a am teewul ku la bëgg a gis la, waaye fële ci àllaaxira nag ña bokkoon lañ daa def rek ñu fay gisante. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li wuutale àdduna ak àllaaxira fii fi àdduna daraja ju fi waay mën a am wala daraja joo fi mën a am teewul ku la bëgg a gis rek gis la, waaye fee ci àllaaxira nag ña bokkoon lañ daa def rek ñoo fay gisante. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li wuutale àdduna ak àllaaxira fii fi àdduna da nga fiy gis koo xam ne tabax na ba teg beneen ca kaw te aljana amu fa sax mbaarum ñax gis koo xam ne fii fi àdduna fa mu dëkk ay janax ak i mbuut ñoo ko fay sonal te ay njéenéem maanaam ay këram mat na ci aljana. sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li wutale àdduna ak àllaaxira fii ci àdduna da nga fiy gis koo xam ne tabax na ba teg beneen ca kaw te aljana amu fa sax mbaarum ñax gis koo xam ne fa mu dëkk ay janax ak i mbuut ñoo ko fay sonal te ay njéenéem mat na ci aljana. wallaahu taala axlam. yàlla sun borom sal ci dégg ak topp.